saa naka mu. waaye sant yàlla kay. mbaa sonn ci yoon. waaye non alhamdulilah sant yàlla. mais namoon naa la de. waaw bilaay fi lay mais lii da ciy baax de fi ñëw. waaw mooy yoon nga ñëw fii di ndogu si su ma ñëwul kenn du la dégg quoi. waaw gis nga de man de maa ngi fii rek. waaw moo tey daal gisoo ne dama daw sama jabar sax ñëw làkkatu fii. waaw gis nga man de tey dafa am fu ma doon dem rek xam nga xel mi dem ci yow ma ne xaar ma jaar sama waa ji comme gëj naa koo gis. waaw da ciy baax dama bëgg ngay ñëw di ndogu si man maa bëgg loolu. den ndogu si. kay jeex na. waaw daa mel ni ñu ngi noodu de. man nag balaa may ndogu damay faral di julli timis ba pare. xam naa da ngay tàmbali rek. sëñ bi ñaari farata buñ taxee. non man julli yàggul da ngay julli rek. kon julli rek maa ngi ñëw léegi. acca bismillah. waaw. allo. yaa ngi ci kaw. waaw sant yàlla. daa mel ni yow kii nga ba pare de. ndog naa ba pare de wax dëgg yàlla macha allah. mais anu mburu bi. mburu bi lekk naa ko. saa luy loolu. du 100 francs mburu nga ma tegal fi. waaw gisoo ni mburu bi dañ koy xaaj si digg bi. loolu waxoo ma ko de dëgg yàlla lekk naa. saa boo demee kër jàmbur da ngay tey na. yow xanaa léegi nga fi wax chaque jour mën naa ñëw di ndogu si. mais boo gisee ne mburu la man maa ngi julli benn mburu nga fi gis am na li nga ne xel moo koy motal. non saa yi waxoo ma loolu da nga ne ma ndogul maa ngi ñëw. loolu doomi raam la de wax dëgg yàlla. loolu saa yaa ngi mer nag de. non du mer de. non yaa ngi mer non bu dee loolu bàyyi ma ñu yow kay li ngay wax kon yeggul si sa xol. mais loolu li la ñuy wax quoi. mooy ma seen waa kër yow dëgg yàlla. yaratul nga fi ñëw nag. allo.